بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم mbokk yi leen di nuyu fas yéene ñëwaat ci waxtaan wu ndaw rek woo xam ne sax commentaire laa koy tudde ci yenn audio yoo xam ne ngóor suuf ñuy wax jaawara doon na ko jéem a tontu tey suba di wane ne li ma waxoon ci Ibnul Qayyim te keroog damaa waxoon ne daanaka mbiram boo jàngee Madaariju Saalikiin xam ko mu doon jéem a weddi nag ne Ibnul Qayyim defut ak tasawuf nen tax mu indi audio yu bari loolu nag ngir bañ mu nax ku xamut moo tax ñu ne nañu leeral waaye ñoom sax daanaka jëruñu tontu comme ni ma ko mel mbokk waxee léegi te itam la mu wax boo ko xalaatee xam ne dëgg la ndax waxoon nañu ne daanaka ñooñu moom see boo nu far nekk ci li nu ëppal solo waaye jëruñoo tontu ndax dañoo amul jot daanaka amuñu solo waaye loolu rek moo tax ñu ne nañ leeral lii jéem a xool ba xam ndax noonu mu wax Ibnul Qayyim ni la demee wala naa ko waxe woon man na la demee lu ñuy wax lu ne itam dañ koy teg ci preuve teg ko ci mbindum Ibnul Qayyim ci boppam itam kon ñu ngi leen nuyu di wax asalaamaaleykum fas yéene ñëw ci raddu bi léegi. kon sun raddu bii dañ koy def ñaari xaaj bu njëkk bi mooy diggante Ibnul Qayyim ak tasawuf xaajum ñaareel bi nag la ñu ca fas yéene waxtaane mooy wax ya nga xam ne moom la jaawara doon wax ngir jéem a wane ne Ibnul Qayyim defut nen ak tasawuf bu dee xaaj bu njëkk bi nga xam ne nag mooy diggante Ibnul Qayyim ak tasawuf foofu danañ wax ne Ibnul Qayyim ku reconnaître tasawuf la même xasida googu nga xam ne sax ngóor si doon na ko jéem a jàng di wane ne am na ci gëstukat yi ñoo xam ne dañoo wax ne daane ko ci tasawuf bi mu dajee Ibnu Taymiyya génn ci même xasida googu boo ci demee da nga xam ne reconnaître na tasawuf ndax nee na wa jamiu ashaabi rasuli isaabatul islaami ahlul ilmi wal imaani wa taabicuuna lahum bi ixsaanin ala tabaqaatihim fi saairi al azmaani ahlul xadiisi jamiicuhum wa aimmatul fadwa wa ahlul xaqaa'iqi al irfaani al caarifuuna bi rabbihim wa nabiyihim wa maratibil acmaali fi rujxaani suufiyatun sunniyatun nabawiyatun laysu uli shatxin wala hadayaani kon dafa am xeetu suufi bu muy dàq waaye suufiye bu dëppoog sunna moom reconnaître na ko ci même bayit yooyu nga xam ne sax ngóor su indiwoon na ci dog boo xam ne da doon jéem a wane ne gëstukat yi ci lañ sukkandiku te bayit yooyee Ibnul Qayyim tudd fa fenn ci tasawuf la loolu lam doon wax sax avant bayit yooyee lam doon wax ne génn na ci loolu ñu tewut ak tasawuf dara ci mbirum sifaat yi la woon ak yooyu waaye ginnaaw amul fu mu jàpp mu bëgg a wax ne léegi kon looloo tax gëstukat yi ne lii tax mu génn ci tasawuf bi mu dajeeg Ibnu Taymiyya te loolu sax wax ju yàqu la ndax Ibnu Taymiyya ci moom daqut tasawuf moom bu fekkoon Ibnu Taymiyya daa dàq tasawuf boobaa ñu mën ne kon génne na ko jox Ibnu Taymiyya du génne ci tasawuf kenn ndax moom daq ko loolu waxi caaxaan la kon moom même bayit ya waa ji indi sax moom bokk na ci li nga xam ne ku ca dellu da nga xam ne moom Ibnul Qayyim mii daa saxal tasawuf ñaareel bi itam boo demee ci Madaariju Saalikiin ci xaajum ñaareel bi page 302 da ne tasawuf daa wax ne zaawiyatun min zawaaya suluki alxaqiqi wa tazkiyati nafsi wa tahdibiha li tastacidda li sayriha ila soxbati rafiqi al aala kon loolu wax ju leer la kon zawiya la ci yi nga xam ne dana tax nit ki mën a sóobu gu wóor sellal bakkan sellal ko ba mën a àgg ci suñ borom kon kii kuy wax ne daa weddi tasawuf yow mbindeef da xulaafen yow mi koy wax leneen liñ mën a wax itam ci Ibnu Qayyim ci wàllu tasawuf moom ci boppam da doon tagg suufi yi nit mën naa wax ne am na suufi yi yoo xam ne doon na leen raddu loolu dëgg la te loolu moom du Ibnul Qayyim dong même suufi yi sax am na ci ñu raddu ay suufi yi ci yoo xam ne dañoo jàpp ne dañoo juum ndax il faut ñu teqale diggante reconnaître tasawuf ak am ñoo xam ne dañuy tuddoo tasawuf te jàppoo ne ca lañ ne ñaari mbir yooyu duñ benn Ibnul Qayyim nag daa bokk ñi nga xam ne dañoo reconnaître tasawuf waaye am na ñuy tuddoo tasawuf ñoo xam ne ñoom jàppul ne ci tasawuf la ñu ne tasawuf gu wér
moo tax du wax tasawuf baaxul danaan malaaxidatu suufiya wala mu wax leneen ci texte yi nga xam ne moom la ngóor si indi buñ ci àggee dana leer. boo demee tamit ci même madaariju saalikin la ngay gis mun a fa kalaamu aimati tariqi waxi gaa yi nga xam ne ñooy kilifa yi tariqa bi ñooñu lim na ci Sahal ibn Abdullahi Tasturi Abu Talib al-Makki Junayd ibn Muhammad nga xam ne moom bokk na ci ñu jaawaree xas Rahmaan an-Naysaburi Yahya Mu'adh ar-Razi ak Abu Suleymaan ad-Daarani ak ñeneen mu ne innama hum xaa'imuuna ala iqtibaasi al-xikmati wal maarifati wa tahaarati al-quluubi wa zakaati nufuus fa ñuy wër jëm rek mooy daanaka seeni wax boo ko xoolee da nga gis ne ñoom luy maye xikma ak xam yàlla ak xol yi laab ak bakkan yi sell nee na foofa wa tasxiixil muamala nee na foofa la seeni wax jëm te loolu itam moom la suuf yi wax su taxaw mu weesu sellal bakkan ci ak caay-caay fexe ba mu yor jikko yu laab yi kon Ibnul Qayyim ku ne daa contre tasawuf wala da koo weddi la ngay wax moom dara amu ci waxuma la sax di leen contre waaye ñenn ci sëriñi tasawuf bi sax manis naa wax ne ay sëriñ la leen jàppe boo demee ci madaariju saalikin ne wallahu te muriduhu mooy Ibnu Taymiya saatan wa fusxatan fi tarki al-i'tiraad alayhi wa i'tiraad kalaamihi lama faala nee na yàlla fay seyxul lislaam te kooku ki mu bëgg a wax mooy Harawi kenn la ci suufi yu mag yi nee na yàlla na ko yàlla fay lim def yëkkati darajaam fay ko itam ngën ji ak fayam boole koog muridam bi nga xam ne moom te muri ki muy tudde muridub sëriñ boobu moom ibnu boppam la ci jublu dem na sax ba ne ni nga xam ne noonu la hudd meloon ci Suleymaan nee na noonu la mel ci Harawi mi nga xam ne kilifa ak tasawuf la kon Ibnul Qayyim kuy wax ne day contre mutasawifoona yi wala nga naa daa contre tasawuf yow la ngay wax ci sa kaw bànneex nga ko teg wala ak umpli lu ci ne nag mën naa ne waaw maa ngi jégalu son boobu dafa desee leer kon dama doon wax ne boo demee ci ijtimaa'ul juyuush al-islaamiyya gars yi dañoo defee ne madaariju saalikiin la mbir mi waaye Ibnu Taymiyya moom Ibnul Qayyim moom du foofu rek lay waxee ci tasawuf boo demee ci téeram bi ñuy wax ijtimaa'ul juyuush al-islaamiyya dafa wax ne am na benn faslu bu mu indi foofu boo xam ne suufi yi nga xam ne nee na ahlul ittibaa lañ loolu foofu la ber seeni wax maanaam suufi yi nga xam ne dañoo topp alxuraan ak sunna nga gis ne kon dafa am suufi yu amal problème yoo xam ne jàpp na ne nekkuñu ci tasawuf ju wér ak ñoo xam ne jàpp nañ ne ci tasawuf dëgg lañ ne ndax suufi yi ñoo xam ne ahlul ittibaa nee nañ suufi yi yuy topp alxuraan yoo xam ne ci suufi yi nga xam ne dañuy topp lañ war a topp lañ lim na ci Maalik ibnu Dinaar lim ci Fudayl ibnu Iyaad lim ci Zunnuun al-Masri nga xam ne moom la jaaware faral di xas fan yi Zunnuun Xaaris ibnu al-Muhaasibi Abu Abdullahi Amr ibnu Usmaan al-Makki Abu Jaafar al-Hamdaani ak Maamar ibnu Ahmad al-Asfahani Abdul Qaadir al-Jaylaani ñooñu ñëpp ci suufi yooyu leen boole yi nga xam ne ñu topp alxuraan ak sunna lañ ak Abu Abdullahi ibnu Xafiif al-Shiraazi ak Ismaayil ibnu Abdullahi al-Ansaari kooku it bokk ci njaawaree xas ak borom xel muy Abu Naim ñu bari foofu da lee di tagg na fa itam ñeneen ñoo xam ne Sahl boo demee ci Madaariju Saalikiin Sahl ibnu Abdullahi Tasturi ak Abu Taalib al-Makki ak Junayd ibnu Muhammad moom itam bokk ci ñi jaawaree xas Abu Usmaan an-Naysaburi Abu Muaaz ar-Raazi ak ñeneen ñooñu nee na bu dee ñi mu wax ci madaariju saalikiin nee na xaa'imuuna ala iqtibaasi al-xikmati wal maarifati wa tahaarati al-quluubi wa zakaati an-nufuusi wa tasxiixi al-mucaamala nee na seen wax fa mu jëm mooy luy tax a am xikma ak xam yàlla ak xol yu laab ak bakkan yu sell ak wéral ak jëflante kon nee na wax lu tuuti li ñuy wax waaye barke bëree ci ne moo tax mu ne wa lihaazaa kalaamuhum qaliilun fiihi al-baraka kon kuy wax ni kii daa contre tasawuf mbaa mu contre suufi yi yow say wax ci bànneex doo nga ko teg ba léegi itam
yenn xeeti mbir yi nga xam ne wahabi yi ñoom daanaka buñ koy wax ci dañ koy wax waxin woo xam ne ñi ñuy tuddee ay suufiyee ñoom nee nañ ñooñu doo nga koy def lu ci bari da nga koy gis ci mbindum Ibnul Qayyim bokk na ci sos ak sikkar goo xam ne yaa ko sos waaye mënoo génne fu mu nekk ci alquran wala sunna jëmmi baat ya te loolu ñu bari ci seen sëriñ dañ koy wedd boo demee ci Ahmad Lo ci taqdisul asxaas day wax ne loolu sañee sukk wut ay baat yoo xam ne yaa ko wut di ko sikkare loolu Ibnul Qayyim saxal na ko ci Madaariju Saalikiin te nee na itam Ibnu Taymiyya daana ko def dafa wax ne bokk na ci yi nga xam ne jarrabuha la wax dañ koo natt nga xam ne moom sax rafetlu na sikkar goo xam ne baat yi moom néew ci téere xadis yi néew ci téere néew ci alquran ba léegi itam rafetlu na wutal ak sikkar ab lim ni ki nga ne ñeent fukki yoon dinaa ko def diggante nangam ak nangam ba léegi rafetlu na tànn aw waxtu woo xam ne nee na waxtu ngëneel la te loolu wax na ko ci Madaariju Saalikiina ne maanaam diggante naafile fajar nga koy def ak diggante fi ngay jullik faratay suba waaye waxaat na ko feneen tamit waxtu woowu boo demee ci yeneen téere mi da ngay gis ne waxaat na ko feneen kon tànn waxtu ngëneel woo xam ne mënoo génne lu tax mu gën ci alxuraan wala sunna yooyu yëpp da nga koy gis ci mbindum Ibnul Qayyim Ibnul Qayyim saxal na ne ku faatu ba noppi bañ rob ko mën nay wax ak ñoo xam ne dañuy dund boo demee ci téereem bi ñuy wax ar-Ruux Ibnul Qayyim saxal na ko foofa saxal na itam ne nit mën naa faatu ba noppi ñaari armée jàkkaarloo fii ci àdduna yow mi faatu yow nga xeetali benn armée nga xam ne yow mën ngaa ñëw songu benn armée gañe leen yow te fekk yow faatu nga ba noppi boo demee ci kitaabu Ruux Ibnul Qayyim saxal na loolu même sax mi ngi nettali ci Ibnu Taymiyya naa am na bis mu wax loo xam ne nee na ci lawhul mahfuuz la ne booleeg saxal yoo xam ne nee na Ibnu Taymiyya wax na ko ay mbir yu baatin yoo xam ne yenn yi gis na ko ya ci des mi ngi koy xaar nga xam ne kon moom saxal na ne kon nit mën naa wax lu ñëwagul kon buñ doon topp masal yi nga xam ne Ibnul Qayyim wax na ko defe naa ne daañ fi yàgg ñoom dafa mel ni dañoo xamul seen sëriñ si bu dee wax gi nga xam nag ñenn ci ñoom dañuy wax ne Madaariju Saalikiin ba mu koy taalif boobu dajewut ak Ibnu Taymiyya loolu moom wax la waxi tappale yoo xam ne aajewut sax gëstu ngir xam ne wérut ndax Madaariju Saalikiin moom dèjà ma ngi ciy nettali loo xam ne nee na Ibnu Taymiyya ci newoon boobu téere nan las mën a waxee ne ba mu koy taalif boobu dajewut nag Ibnu Taymiyya te moom mi ngi nettali naa Cheikhul Islam Ibnu Taymiyya daana def nangam ci même téere bi ñaareel ba itam même téere yi nga xam ne ci la jaawaray dellu di jéem a weddi ne Ibnul Qayyim nekkul woon ci tasawuf wala amutoon ak defutoon ak ñoom neen téere yi mi dellu ci boppam bari na ci yoo xam ne Ibnul Qayyim ba mu koy taalif booba taalifagul Madaariju Saalikiina ci ñeenti téere laa dégg jaawara dellu muy I'laamul Muwaqqi'iin ak Alwaabilu Sayyib ak Igaasatul Lahfaan ak nga gis ne téere yee jaawara dellu benn téere képp laa ci gisul Ibnul Qayyim tudd ci Madaariju Saalikiin waaye yi ci des yëpp ba mu koy taalif booba taalifagul Madaariju Saalikiin ma joxe ci ay preuve bu dee Igaasatul Lahfaan nee na waqad ashba'na al-kalaama fi haadha fi kitaabina al-musammaa Igaasatul Lahfaan nga xam ne biir Madaariju Saalikiin tudd na ca booba téere nga xam ne kon taalif na ko te taalifagut Madaariju Saalikiin nee na itam zakarna fi dhikri nahwa mi'ati faa'idatin fi kitaabina al-Waabil as-Sayyib nga xam ne al-Waabil as-Sayyib tamit bokk na ci téere yi nga xam ne taalif na ko te taalifagut Madaariju Saalikiin ndax tudd na ko ci Madaariju Saalikiin as-Sawaa'iqul Mursala jaawara dellu na ci téere boobu Ibnu Taymiyya taalif na ko ba te taalifagul Madaariju Saalikiin ndax boo demee ci Madaariju Saalikiin da nga gis mu di ko tudd kon loolu wane na ne téere yi nga xam ne ñoom ci lay dellu sax war nañ koo xoolaat nga xam ne dañuy jéem am na ci ñoo xam ne dañuy jéem a wane ne booba daa nekkan ci tasawuf waaye da caa génnaat di dellu ci téere yoo xam ne jëmmi téere yi ci moom sax Ibnu Taymiyya tudd na ko ci Ibnul Qayyim tudd na ko ci Madaariju Saalikiin dafa mel ni daal koo xam ne day lëntal jamono yi ne day faral di yaay boppam noonu laa gisee mbir yi ndax Madaariju as-Sawaa'iqul Mursala
ورمتي مدارج سالكين نينا بل أبعد منه لوجوه كثيرة ذكرتها في كتاب الصواعق المرسلة على الجهمية والمعطلة بل تأويل آيات الصفات بما يخرجها عن حقائقها يعني لي من كوي وقت مدارج سالكين فكنا بوبا كون تاليكون نتيري بوبا مي ديلو با نوبي téeram yu bari da ngay gis ne moom la njëkk a taalif même sax bu dee kii qurratu uyunil muhibbin tudd na ko ci madaarij saalikin ba tey ak téeram yu bari ba da ngay gis ne tudd na ko ci madaarij saalikin bu dee li muy tegtaloo itam ne xaddasani qalbi an rabbi mu ne ibnul qayyim da koy bañ loolu it du tegtal loolu du ci yeneen téere yi la ko wax dong waxoon na ko ci madaarij saalikin tamit ba doo ci madaarij saalikin da ngay gis mu ne وما ما يقوله كثير من أصحاب الخيالات والجهالات حدثني قلبي عن ربي فصحيح إن أن قلبه حدثه ولكن عن شيطانه لولو كون موم داكو ياغ كونتر تيوود نك سخال نا نك يالا من نا خمال دوما ادما منن بير لولو موم سخال نكو ميم صاح داكو نيت لي سيرنيم ابن تيميه واي داكو سخال ci بوفم مانا يالا غو مانا خمال كو خاني دو يوننت خاينا ليلي باñ حدثني قلبي عن ربي ñakoy wax itam lañ ci jublu mom dana am bis bi leral ko ngor si itam wax na ne ibnu arabi ak ibnu farid daanaka xaw nañoo dëppoo ci ne moom ay yéefar lañ ma ne ko dafa ndànk ibnu farid moom ibnu taymiya ibnu qayyim ci xam wax ne da koo takfiir sax moom ku koy wax war ngaa xool mbind mi njëkk ci ay mbindam ak ma ca mujj ndax am na ci téeram yi foo xam ne dana ibnu farid rahimahullah tax na ab yéefar moom kenn du ko ñaanal yërmande ginnaaw bu mu faatoo yërmande ndax yàlla moom ku mu yërëm du la yóbbu sawar wax gi mu wax tamit ne ibnul qayyim da doon xas maanaam da doon raxas téereb Harawi d'accord xëy na doon na jéem a jubbanti yenn yi waaye Harawi moom nga xam ne daa gëm wahdatul wujud fan la ko ibnul qayyim waxe ibnul qayyim boo demee ci téere bi da nga gis muy défendre sax day wax ne am na ñoo xam ne la ñuy wax day mel ni wahdatul wujud ak yooyu waaye lañ ci jublu du loola loolu moom mi ngi koy défendre ci madaariju saalikiin ak naa nañ def daang ci waxi waa tasawuf ndax dañuy junj mën nañoo wax baat boo xam ne tam jubluñ ci jëmmi baat bi waaye la muy junj lañ ci jublu kon wax ne Harawi daa bokkoon ci wahdatul wujud mu di ko jubbanti loolu day fekk Ibnul Qayyim wax la wa loolu waaye Ibnul Qayyim moom waxut fenn Harawi ci ñooñu la bokk moom da koo jàppe sax nit ku baax koo xam ne masha Allah kon kay moom loo xam dañ ko tuumaal rek kon yii bokk na ci lëntal yi nga xam ne ngóor si defoon na ko ñu ñëw nag ci xaajum ñaareel bi te moom mooy texte yi nga xam ne moom la indi doon ko jéem a layale loolu mu nekk loolu mu wax ne Ibnul Qayyim di futoon ak tasawuf neen ñu xool texte yooyu ba xam nan la demee kon bu ñëwee ci texte yi nga xam ne moom la ngóor si indi daañ fekk ne am na texte yu jot a jox ci yenn téere yi texte bi ma njëkk a dégg mu tudd mooy Igaasatul Lahfaan benn téere la ci téere yi Ibnul Qayyim yi ñu ma bàyyi xel nag téere bi bu ko Ibnul Qayyim di taalif booba taalifagul Madaariju Saalikiin jëmmi téere bi ci xam tudd na ko ci Madaariju Saalikiin kon la yeeyoon sax mooy bu fekkee wax yi daa bokkut la yeelloon mooy nga ne kon da doon contacté sa ko ba mu yàgg mu ñëw ci kon ndax li mu wax ci Madaariju Saalikiin moo mujj li mu wax ci Igaasatul Lahfaan waaye ngóor si bi mu ñëwee ci Igaasatul Lahfaan texte boobu indi nañ ko xool dane ومن كيده ما ألقاه إلى جهال المتصوفة من الشطح والطامات وأبرزه لهم في قالب الكشف من الخيالات فوقعهم في أنواع الأباطيل والترهات وفتح لهم أبواب الدعاوي الهائلات وأوحى إليهم أن وراء العلم طريقا إن سلكوه أفضى بهم إلى الكشف الإعيان وأغناهم عن التقيد بالسنة والقرآن gis ni kon ci mutasawwifoon yi mi wax mooy ñoo xam ne dañoo sukkandiku ci kashfu ak ci ay xayaalaat kese nga xam ne bu leen joxee loo xam ne dëppwut ak alxuraan ak sunna itam te loola la ñuy topp waaye duñ topp alxuraan duñ topp sunna ndax ñoom kasfu googee ak yoon wa ñuy jaar ngir dem ci kasfu ñooñe loola ci lañ moom lañ bëgg a doyloo mu ne fa ida ankarahu alayhim warakatu rusuli qaalu lakumul ilmu zahir wa lana al kashfu al batin fekkee ñi nga xam ne ñoo doon du yonent yeeg ñoo doon yonent yi te mooy borom xam yi ñooy la yéen kat xam-xamu zahir ngeen am waaye noonu am nañ kashful batin walakum zahiru shariati wala naa batinul xaqiqati yéen sharia ngeen waaye ñun ñoo moom xaqiqa lii la Ibnul Qayyim di critiquer koo xam ne nga bëgg a sukkandiku ci xaqiqa kese bàyyi sharia te loolu nag boo xoolee ci bind sëriñ sax mën nga koo gis
ku ci demoon di Masaalikul Jinaan ak ñu bari sax ci tasawuf yi maanaam bañ a boole xaqiiqa ak sharia da ngay gis te dañ koy dàq kon kii daa am xeetu tasawuf dafa am ñu muy weddi waaye du cee génn daa bëgg a wax tasawuf daa bokkul kon loolu moom du tegtal beneen texte bi mu dem ci i'laamul muwaqqi'in daal ne wa ayu shay'in taqa'u ahlul bidaa'i wad dalaali tasmiyatu shibahihim ad-daahira 'inda rabbihim wa 'inda ahli al-'ilm wad-diin wal iman aqliyatin wa barahin waaw xam nga ñëwaat ci beneen vocal balaa gën a gudd foofu itam li fi Ibnul Qayyim wax mooy mu ne minal mutasawwifat maam ñi nga xam ne ci mutasawwif yi dañuy jël xayaalaat yi ak yi nga xayaalaat yi nga xam ne xayaalaat faasida la ak sataxaat yi def ko ay xaqaayiq yooyu yëpp ci cadre ñi nga xam ne dañoo jël sos loo xam ne dëppoo ak alxuraan sunna bëgg sukkandiku ca loola nga xam ne bu dëppoo ak alxuraan sunna yi te ca loola lañ bëgg woy ci cadre boobu la Ibnul Qayyim di waxe waaye waxut koo xam ne mutasawwif boo xam ne la yow sax belluwaay ba gën a rëy moom mooy alxuraan sunna te lépp lu dëppoo ak moom itam da nga koy sànni kooku taxut Ibnul Qayyim di wax lii muy wax boo demee ci alwaabilu sayyid waa ji itam delluwaat na ci te boobu téere itam ci téere yi nga xam ne moo njëkk Madaariju Saalikiin la bokk ma ngi koy wax naa bokk na ci màndarga yi màggal ndigle ak tere nit ki bu yàlla digle wala mu tere mu bañ koo defal wutal benn illa boo xam ne ca lay teg war a topp ndigal loolee wala mu bàyyi ko li mu war a def rek mooy bu xamee la tax yàlla digle ko mu topp ko bu ko xamut tamit mu topp ko bu xamee illa ba yan ko ci kaw loola xëy na da koy yokk ak topp ak nangu waaye tam bu ko xamutoon tam du tee mu topp ko ci cadre boobu li mu xëy mu ne ngóor si indi texte bu mel nii di ko raddoo tasawuf Ibnul Qayyim te ku amum xel xam nga ne lii Ibnul Qayyim di wax suñu sëriñ a ko njëkk a digli te it ginnaawam itam ba léegi ñu ngi koy digli bu la digalee nga topp doonte xamoo saa illa ba wala tere it nga bàyyi doonte xamoo illa ba loolu man gisuma ci sëriñu tasawuf yi ku di ko waxut loolu waaye ak ndoxam ak gàtt xelam ak mën a lëntalam tax na mu indi texte bii xëy na li tax mu indi ko mooy lii Ibnul Qayyim naa kama xamala dalik kathiran min zanadiqati alfuqaraa wal muntasibina ila tasawuf ñeen ñi nga xam ne ñooy askanoo tasawuf def gi ñuy def yu mel noonu te Ibnul Qayyim muntasibina ila tasawuf la wax mooy ñoo xam ne dañ koy askanoo waxut ne sax ñooy suufee dëgg waaw ndax moom ci foofu moom nangu na tasawuf diw askanoo na tasawuf ak diw ci la bokk nag du benn ñaari wax yi du benn waaye lu mën a xew moom lii muy wax dëgg la te itam ñun ñëpp moom la ñuy wax am na beneen texte bu mu indi jëlee ko ci Sawaa'idul Mursala mu ne anna nufaatal mu'attilata laysa fihim ahadun min a'immati al-islam maanaam ñi nga xam ne ñooy foofu sax moom xam naa lu tax mu dugal ci lu tax jaa war a indi ko ci affaire tasawuf sax jaaxal na ma ne xam naa mu'attilaat yooyu moom Ibnul Qayyim langage bi mu koy faral di waxe mooy ci sifaat yi ak ci aqaid yi foofu la koy faral di utiliser mais du tasawuf xëy na teg na ci nag loo xam ne mënees naa jàpp ne tasawuf la mooy fi mu waxee naa wa malaaxidatul mutasawifatil qaa'ilina bi wahdatil wujud te loolu itam taxut ñuy wax tasawuf ñi wax wahdatul wujud te jublu ci wahdatul wujud ñooñu ñun ñi ñoo leen ci karaddu ndax wahdatul wujud ñun nanguwuñ ko bu fekkee ci maanaa bi nga xam ne moom lay nuru bu fekkee nit ki daa jàpp ne yàlla doo nga am leneen amut nga xam ne moom maanaam mbindeef amut dara amut nga xam nit ki yàlla la kenn ku nekk yàlla bu dee maanaa boobu ñun waxuñu kon foofu itam génn nga débat bi ba tey mooy li ma doon wax rek ne la Ibnul Qayyim dafa am tasawuf bu mu nangu ak bu mu nanguwut nga war a wax waaye waroo ne dëqoo dafa am lu ñuy tuddee tasawuf lu muy dàq waaye wari su da wax ne dàq na tasawuf kon bu dee ay gaa yoo xam ne dañoo wax wahdatul wujud ñooñu moom ñun waxuñu leen wahdatul wujud ci maanaam mbindeef amul loolu moom nun dañ ko waxut xëy na nag Ibnul Qayyim mën naa fekk koo xam ne waxut loola moom mu defee ne loolu la wax loolu mën naa ne waaye li wér mooy kilifa tasawuf yu bari tagg na leen bal sax def na leen kilifa comme ni mu ko waxee ci xaraw yi ne moom muridu xaraw yi la loolu daa mat a leeral texte boobu itam mi ngi ko jëlee ci téere boo xam ne muy Sawaa'idul Mursala Ibnul Qayyim taalif na ko laata moo taalif sax Madaariju Saalikiin ndax tudd na ko ci Madaariju Saalikiin jëmmi téere bi xam naa texte bi ñu jeexale mooy texte bi nga xam ne Ibnul Qayyim da ko toxale ci Ibnu Aqil nag dañ ci ñëwaat ndax ñu bëree bëri ni ñu foogee pas-pasam daal di mu noonu dañ ci ñëwaat beral ko kiiw boppam
boobu mu mbukk ci wax Ibnul Qayyim da koo tuxal kon yi teg si defe naa mooy yi ngóor si indiwoon lenn lu ciy tegtale la muy wax amut te bu ko tegtale woon tam daanaka ñu xaw a mën a wax ne kon waxaat na leen ginnaaw bi ndax ma daal di saali ki yu ca bari moo leen mujj te it fenn foo xam ne Ibnul Qayyim nee na tasawuf baaxut moom doo ko génne mën ngaa génne nag ku ñuy askan ci tasawuf ku Ibnul Qayyim di ŋàññi wala ñoo xam ne dañoo tuddoo tasawuf mu naan léeg sax xëy na ay malaaxidatul mutasawwif wala nangam benn kuréel ci ñuy tuddoo tasawuf wala muntasibuuna ila tasawuf noonu lay faral di waxe waaye jëmmi tasawuf moom kenn du génne fu mu ko ŋàññee bal sax da koy tagg jëmmi tasawuf te indi nañ ci preuve kon ñu terminer fii ba beneen yoon bu soobee yàlla gaa ñi nag toujours dañ dul jaawale dañuy faral di jaawale koo xam ne maanaa dafa am xeetu gaay xeetu ay nit ñuy askano tasawuf ñum àndalut ak kuy ŋàññi tasawuf dañ koy jaawale noonu la ñu faral def ci Ibnul Jawzi ku ko xam-xam ne nga ñëw tasawuf te mënees na ci indi texte yu bari ci ay mbindam waaye am na ñenn ñu askanoo ci tasawuf ñum doon weddi loolu moom am na Subki tamit Maw'idun Niqam xëy na yenn téeram yi boo ci demee da nga gis benn kuréelu tasawuf bu muy dal te moom ci waxam suufi la moom Subki loolu nag dafa bari lool même sax fi ne suñ bi ni mag ñii rek boo ci demee ko ci mel Sëñ Tuubaa wala yooyu da nga gis xëy na léeg-léeg ñenn ci ay suufi yi yoo xam ne leen di wax naa day génn seen i njuumte lu mel ni ko wasar wala sal yaqin bil yaqin nangam fi axiril boo demee ci yenn téere bi da nga gis léeg-léeg moo def yenn intiqaat te loolu bari na ci mais loolu tekkiwut ne waa ji koy wax du suuf yi dafa am xeetu ñuy askanoo tasawuf ñu muy raddu loolu dafa am moom Ibnul Jawzi yi muy texte Ibnul Jawzi yi muy indi yooyu du teegin da koo contre na moom ci moom même téere moom koy jële sax tagg na fa tasawuf wax ne luy sellal bakkan luy nàngam Subki moom suufi la ak ñeneen ñu bëree bëri ñu doxal ci seen tasawuf yenn texte yi la ñuy indi waaye yee ca des ngir bëgg a lëntal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. même Ibnu Taymiya seen sëriñ noonu lañ koy def bépp texam buñ la wax muy ŋàññi tasawuf wala moom muy ŋàññi aw nit mën nañ laa indil ab texam buy ŋàññi aw nit loolu mën nañ ko indi mais fu mu ŋàññi jëmmi tasawuf mënuñu la ko wan Ibnu Taymiya ci boppam waxaan daa dem tasawuf baaxut kenn du la ko wan lañ la mën a wan mooy am ñu muy ŋàññi donte sax nag ña muy ŋàññi ñun nun ànduñu sànq moom waaye sukkandiku ci nag ne moom maana daa weddi jëmmi tasawuf moom ku ko wax rek waxoo dëgg kon ñu yamandi fii